extra bi ay voyage la dans le temps. dafa am jàpp ni waa asxaabul kahfi dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur. comme moom futur bokkuñu fa moo tax bi ñu paree rek dañ leen reyaat automatiquement dañoo deewaat ñetti fan lañ fa def deewaat définitivement. ginnaaw bi ñu defee 300 ans ak 9 at yooyu génération bi ñu dekkee génération ba ñu fa fekk ñoom bokkuñu ca. génération bi passe ci la ñu yàlla daf leen a denc ñu voyage dans le temps ñëw dans le futur. moo tax bi ñu paree ba joxe seen message ba ñu xam ko yàlla daf leen a reyaat ñu dee parce que bokkuñu fi. mais ak kan si. Zulxarnayni asxaabul kahfi après Zulxarnayni nag moom dafa def le voyage 2 fois dafa voyage dans le passé et dans le futur mais ñii dañoo voyager dans le benn voyage lañ def dañu jógee dans le passé ñëw dans le futur kële dafa jógee dans le futur ñëw dans le passé. d'accord maanaam Xaadar dafa jógee dans le futur ñëw dans le passé asxaabul kahfi dañu jógee dans le passé ñëw dans le futur mais Xudar Zulxarnayni dafa voyager dans le passé et dans le futur dafa def les deux sens. d'accord suma atbaxa sababan xata isa balaxa maghriba shamsi suma atbaxa sababan xata isa balaxa matlia shamsi mu nekk les deux extrémités mooy les levants et les couchants donc c'est ça. donc Moussa ak Xaadir loolu moom mooy li nekkoon ci seen diggante Xaaj Njaga foofu noonu la demee. macha allah léegi loolu dugg na ci deuxième histoire bi muy. waaw Balham. waaw xam nga Moussa ba mu ca jógee dafa ànd ak waa bànni Israël yàlla sant leen ñu war a xeex ak ay dëkk. bi ñëwee ci dëkk ba dëkk boobu dafa am génn góor gu bare xam-xam gu fa nekk. gu ñuy wax Balham ibnu Baxuura. Balham ibnu Baxuura. góor gi dafa xam ay ismula yaazam dafa xam ay turu yàlla yoo xam ne lu mu ñaan yàlla da koy def. te ci dëkk ba la dëkk. Moussa dikk ak ay soldaaram buur ba ni Balham ñaanal ñu Moussa mii ak nitam yi mu ànd li ñu bëgg buñ ko am ñaanal sa borom ñu échec ñoom ndax dañoo bëgg di ko toroxal ñu ray ñu nangu suñu alal. xam nga loolu te nga dëkk ci dëkk bi bokk ci dëkk bi. kooku wax bu yërëm la de waaw. wax ju yërëm tu la lu doy waar la. dëgg. Balham ni leen mukk man ndax yéen xamu leen li ngeen wax xamu leen ni Moussa mi yonent bi yàlla. man naka laay demee di ñaan yàlla alak ab yonent du ma ko def. ñu ne ko Balham boo ko deful Moussa ak armeem dinañ dal suñu kaw te dinañu lor te dinañu rey te dinañu toroxal. Balham ni man du ma ñaan mukk luy contrer ndogalu yàlla ak bëgg-bëgg bu yàlla. du ma dem fekk yonentub yàlla ma di ko jéem a toroxal. comme ni ngay fekkee tey ay nit yuy jéem a toroxal ay nitu yàlla. ay sëriñ di leen saaka di leen ŋàññi di leen xas ay Balham lañu rek ay yu mel noonu lañu rek. Balham lànk ñu ne nañu jaar ci soxnaam ndax Balham moom mel na ci soxnaam loo xam ne lu ko soxna si wax mu def ko. moo tax ndeysaan nit mu mën a mel rek am côté bu mu am point faible. waaw Balham ak xam-xam bu rëy bi yëpp jabar ji mooy point faible am. ndeysaan. ñu dikk ni jabar ji ñoo bëgg nga wax sa borom kër mu ñaan. ni ko yow dinañ la jox nangam ci wurus dinañ la jox ay alal wan ko alal ju bare wurus wu bare ni ko lii yëpp dañ la ko jox boo convaincre sa jëkkër ba mu ñaan. soxna si dikk ni Balham góor gi demal nga def lii. mu lànk mu ne ko waaye xam nga da nga ko war a def nangam wax ba wër ko. jaar ko ca plan yam ko war a jaar. Balham ni kon day dem. mu xëy nag dox jëm ca tund mu daan ñaane dafa am benn tund boo xam ne buy ñaan fa lay dem wenn xeer lay yéeg fa lay taxawee jàng ya muy jàng yàlla def la bëgg. Balham mi ngi war mbaamam dëkk bi yëpp màbbu topp ko. mu dox jëm ca waaye mu gis ni bi yoon mbaam mi day lànk du dem. Balham dóor mbaam mi lànk. bu dàqee mbaam mi dem tuuti freiné mu dàq mbaam mi jëm nii mu dàq mbaam mi jëm nale Balham jaaxle. mbaam mi yàlla di ko wax ko. mbaam mi ni Balham xanaa dangaa gisul malaaka yi yëpp sama kanam su ma yéegee ñoo may ba ma xat. est-ce que. Balham wàcc mbaam mi dox ak tànkam dem moom malaaka yi amuñ ci moom droit di ko bloqué. Balham dox ak tànkam ba àgg ca kaw xeer wa taxaw fa ñaan def ñaan ya mu daan ñaan. ñaan gi jàllul. mu ñaan gi jàllul. Balham ni ñii
li ñu àndal ak ki ñu àndal tax na li may ñaan ci ñoom mënut a nekk. pour mu mën a nekk da ngeen di fexe ba ñoom ñu jaxasoog seen jigéen ñi sëy ak ñoom. buñ ko defee rek sama ñaan gi dina jàll li ma bëgg ci ñoom dina mën a am mais bu tànk defuñu ko dafay jafe. ñu daal di jël waa bànni Israël googa. ci côté boobu. jël seeni jigéen ñi waa dëkk booba. solal leen yëre yu rafet. defar leen ba ñu rafet ni leen dem leen ci soldat si ngeen songu leen. bu ngeen demee ngeen sàkku leen fexe séq ak ñoom dara. naka la jigéen ñu dugg ci biir soldaar yi Moussa yi ci waa bànni Israël. ak seen rafetaay sawaay gaa yi fa loxo. est-ce que. Moussa di jéem a wax ñu ne ko waaye Moussa dimbali ñu nga naan la fu ne waay tànt bu ne waay dugg fa. da koy xaar. waaye yow ruq bu ne waay dugg fa am ci jenn waa joo xam nag xam nga toujours nit boo defee ñaawteef nëbbu ko rek. yàlla nëbbale la ko. booy def ñaawteef li ko nëbb rek. yàlla mën na la ko nëbb. waaye bis boo ko exposé rek. xanaa xam nga ñaawteef bàkkaar bi nga def sax di ko tiitaroo di ko wax. di ko wax. du yem ak bàkkaar bi nga def ba pare. déedéet nëbbu ko. te am ci kersa am ci kersa. ma ngoog moo tax nit buy nëbbu bu ko lëñ bët. yàlla bëggul loolu. nit buy nëbbu bu ko lëñ bët. moo tax alxuraan wala ta jas sa suuf. wala ta jas sa suuf. bu leen espionnante bu leen yëddoonte. wala bu leen piégeante. wallaahi. bëggul loolu warul ndax yàlla ku bari sutura la. bu suturu laaluwoon jaamam yi. kon ñëpp bàyyi ñëpp. maa la ko wax. ndax kenn ku nekk am na lu la yàlla sutura. moo tax waa ji bi dinaa bi mu tëddee di nelaw. mel ni kuy nelaw. jabar ji xëcc téléphone di commencé di ko ubbi. waaw. mu ne ko booy jooy bu ma yee. mi ngi noonu moom moo ko lañ bët. waaw ne ko booy jooy rek bu ma yee. loolu warul moo tax léegi nag kooka nag moom ba mu dikkee dafa indi ndaw si ba ci kanamu Moussa tëral ko fa di séq ak moom ci kanamu Moussa. war ko ni ko faale wuñ la. Moussa xol bi jeex moom moo tudd Zamzam ibnu Sahlum. doomu Sahlum la. waaw Zamzam ibnu Sahlum. Sahlum. bi mu defee loolu benn waay jël xeej kooku dañ ni doom la ci Xaaru. moo ñëw fekk fi mu nekk ak soxna si mu dëbb ko xeej gi ci digg ginnaaw gi mu traversé ndaw si mu yëkkati leen ca kaw. Allahu akbar. ni leen man kii def lii ci kanamu Moussa ñëw ba ci kanamu yonent yàlla Moussa di ko ñàkkee teggin di ko ñàkkee kersa nii laa lay def. bu ko defee nag pour ñu jéggalu yàlla sol leen a jéggal. waaye bu dul woon ak loola ñoom loolu moo leen di kon ñaanu Balxaam da leen di dal. Balxaam nag moom def ñaanee mu échoué yàlla alal ko moom Balxaam. ba bànni Israël songu dëkk ba gañe leen. duma leen récupérer dëkk ba récupérer alal ja moom la fa nekkoon lépp. daal di am doole. waaye lu jiitu loolu yàlla songloo leen beneen dëkk boo xam ne ay géant fa nekkoon leen booba Palestine la. ni leen na ngeen dugg ngeen xeex ak dëkk bi waa dëkk bi ni Moussa xalaatuñ ko ban Israël ni ko fii ay géant ñoo fi ay mbër nit yu gudd yu rëy yoo fa nekkoon. ñu ni ko Moussa est-ce que gis nga gars yi nga bëgg ñu dem di leen song di xeex ak ñoom demal yow ak sa yàlla ak sa xaarun yow yaa ak sa yàlla demal nga xeex. ñu Moussa àndal ak sa yàlla yow nga dem xeex ak ñu xeexuñu. Moussa ni leen dem leen bu ngeen demee di ngeen am ndam yàlla dina mbéydum ñu ko xalaatuñ ko fii fu ñu fi amee ndam. ponkal yoo xam ne kenn ku ci nekk comme ab montagne bu taxaw. nga bëgg ñu suñu waay ñu ne ñu xam ne ñoo jël seen tànk di ñu écrasé comme ay melentaan. la ilaha illallah. Moussa ni leen ñaata yoon la mbooloo su ndaw songu mbooloo mu rëy mu bare doole gañe leen ci kàttanu yàlla ñu ne ko Moussa léegi yow sa yàlla moom yaa ak sa yàlla moom ànd leen ngeen dem xeex ñun dañoo xeexul. ndeysaan. yàlla ñu leen tuub leen seen bàkkaar yooyu waa bànni Israël lànk. ñu leen sujjóot leen. xam nga Uwaj ibnu Unxa. ma àndoon ak Noox. ci jamono boobu la ko yàlla soog a rey. waaw. Uwaj moo mere waa bànni Israël. xamul lu mu jotee ak ñoom. yenu wenn xeer woo xam ne fi mu fekk mbooloo waa bànni Israël yëpp dajaloo. bu ko fa dóoroon bu leen dóoroon xeer ñoom ñëpp ay deewandoo. Uwaj yenu xeer wi di jàng-jàng moom di ñëw. ñu dikk ni Moussa Uwaj ngay ñëw de yéen lay fexeel si. Moussa dem jël wu yatam
dem fekk ooj fi mu nekk ñëw taxaw rek di tëb di dóor waaye Moussa bu tëbee ca kaw dóor yat wi ci dojor wi xam nga dojor. dojoru ooj. dojoru ooj. ci la koy dóor. fa lay dab fa lay yem. kon guddoon na de. waaw moom la ñuy wax ne amul benn nit bu mës a toll ni moom ci kaw suuf. la ilaha illallah. àndoon naag Sidaat defoon na ko soldaar moo tax Sidaat doon gañe guerre yi mu daan gañee Sidaat bun Haad. parce que ooj dafa gudd fan. jamonoy Nuux ba Moussa. lay soog a dee. waaw yàgg na de. waaw def na lu bon plus de 2000 ans. yàgg na fi 2000 ans. yàgg na fi de. mais moom il était unique. nekkuloon benn mbooloo boo xam ne ñoom ñëpp dañoo toll noonu. nitu xóot ya li ñu doon rëy dabuñu ooj mais nitu xóot ya mbooloo mi dëkk bi ñëpp a toll noonu. ñëpp ay géants yu rëy lañu. waaye ooj kenn musul mel ni moom. yaayam mu la ñuy wax ni moo tuddoon unxa wala boog ñu ne déedéet loos wa xeer wa pëtaxoon ca loos wa moo tax ñu koy wax ooj ibnu unxa borom loos wa waaye ooj moomu yenu xeer wa Moussa di tëb di dóor ci dojor yi di tëb di dóor ba tànk bi crampe sa waay ooj nag ay yàlla yebal ay picc yi ñëw di gas xeer ci kaw di ko gas ba xeer wi pëtax ci biir bopp bi muy këlëng-këlëng ak moom ci la Moussa profité di dóor ba tànk bi crampe mënut a taxaw mu déséquilibré wu ànd ak xeer wi di këlëng-këlëng ba daaw bi mu daanoo nag yaram bi traversé na ñaari tund yoo xam ne nañ colonne vertébrale bi def nañ ko pont di ko nit ñi di ci jaar di traversé di jàll lu yàgg bopp bi daanu ji ci biir géej mu lab parce que paano ndox rek mën nga cee lab bu ñu ci dugalee sa bopp bi téye ko nga lab ci paano ndox loolu ñun daal nañ ko bu ñekkee ci daara ji daal nañ ko kii bu ñu yóbbu kii mbatal lii dañ lay nëqal jàpp ci bopp bi bës ci ndox bi ba nga xaw a kii ñu génn lu ñu sant nga def ko de wallaay ñu ngi noonu de noonu de la def ndeysaan ooj noonu la àndee xeer wa daanu après noonu la deewee waa bànni Israël noonu la ñu def ak Moussa ee rek ñoom pendant 40 ans ci boori Sinaï pendant 40 ans bu léegi nag bu ñu demee ba ci benn dëkk léeg-léeg toog fa jógewaat fa àndandoo di dem am ñu fa des toog ñoom commencé ab commerce muy dox ñu toog foofu ñoom léeg-léeg ñu dem beneen dëkk am ñu fa des ñu bàyyi waat dëkk boobu dem fi beneen noonu lañ ko jàppoo ba mu jégi yonent yàlla Moussa dee jot ci moom moo tax tomb Moussa polémique la xam nga nag jamono ji tey moom boo nee yonent sàngam tomb parce que da ngay jekki gaa yi rek génne la benn bàmmeel ni la bàmmeel yonent yàlla Moussa la ci Jérusalem wala ci Palestine wala ci fenn yi ma ngi ci jumaa ja mënoo ci dara amoo benn preuve mënoo koo prouver ci dara Moussa ak léegi 4000 ans la mu jekki-jekki rek waaw ñu jekki-jekki rek ñu la wala 3000 ans la en tout cas moins de 4000 ans 3000 ans 100 ans 3000 ans 120 nangama nga jekki-jekki rek ñu ne boset génne benn bàmmeel ne la bàmmeelu Moussa la waaye Moussa daal bi mu waree génn àddina malaakal mawti dikk na ci moom am na ñu wax ne nag Moussa daa dóor malaakal mawti loolu nag confirmé wu ma ko j'en sais rien parce que mënu ma comprendre Moussa di dóor malaaka parce que mais gars yi dañ dafa ragaloon dee lañu wax waaw mën na ragal dee ñu bëri ragaloon nañ dee mais yonent yàlla Ibrahima bi mu waree dee ñeme wu ko woon waaw ñeme wu ko woon waaye discuter ak malakul mawti ma ngoog boobu moom Jibril la dikk nekk ak màggat ñëw seet si ko ñëw seet si Ibrahima ñëw dugg toog naan nit di lox kat ba nii di bas gimiñ gi mënut a tëju bu baax loxo yi di kat-kati mu ñëw toog Ibrahima xool ko yërëm ko daw indil ko lekk ñëw tegal ko góor gi jël leer muy naan nii mënut a fexe ba jëbali ko ci gémmiñ gi Ibrahima di ko xool découragé quoi ni chettt waaye lii moom mbaa du àdduna ku fi nekk nii ngay mel nii ngay mujj màggete mel nii yàlla ni ko waaw boo màggetee yooyu nii ngay mel mu ne ko kon naa fi jóge bëgguma mel nii parce que boo fa toogee yàgg continuer noonu ngay def rek da ngay mujj rek doo am beneen njariñ ñu yenoo ko buggal ka teg di weer ak weer rek di weer ak weer yi ngay loxo di kat-kat yi guddeeg bëccëg balaa caag nga wàcc liggéey noppalu yibbi aljanna mais professeur yàgg fi neex nag yàgg fi néew ba neex fu lu ci neex waaw bàyyi nañ fi yàgg rek yàgg fii waaye fii dara neex Moussa noonu la génne ñu ne Moussa ñaan yàlla ni ko kon bàyyil ba sama digganteeg ardul ijaaz wala la terre promise mu tolloog boog saanu xeer
ndeysaan. naa jege maanaam naa jege foofu. ardul Hijaaz. waaw léegi nag fan nga ñuy limité loolu ci jamono boobu fan lañ jàpp ni fii mooy la terre promise wala fii mooy suuf si yàlla barkeel. fii mooy suuf si nga xam ne moom la yàlla barkeel. Cham booba instant foofu am polémique différence lan moo doon Cham réellement. am ñu gosee ni Cham Palestine rek la woon ak Israël aujourd'hui am ñu déedéet Cham mu ngi nekkoon Jordanie ak Liban ak Palestine. ak Syrie am ñu ne noonu Cham dafa ñëw ba Égypte donc dafa am ay polémique waaye daal fi nga xam ne fa lañ denc Moussa ñëw na ba nga xamante ni si toll na sànnu xeer maanaam bu nit sànnee xeer fi mu mën a yem pour mu mën a dugg ci territoire boobu fa la yem fa la génnee àddina yonent bi bu ma ñëwoon bu ma fa demoon danaa leen wan fañ ko denc yonent bi nee na leen bu ma demoon foofa danaa leen wan fañu denc Moussa ak xeer yu xonq yañ ko jale ca bàmmeelam ay xeer yu xonq neen lañ teg ci kaw bàmmeelam ndeysaan mu ne su ma demoon foofu moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon danaa leen wan fi ñu denc Moussa lu tolloog sanu xeer ci digganteem ak Cham ñu bàmmeel baa nga fa tëdd ci wetu wenn tund ñu def ci ay xeer yu xonq. même kan moo ko rob foofu. malaaka yi ko rob wala nit ñi mu àndaloon. ñoo ko rob waaw. Haarun ma nga fa. waaw ñoo ko ànd defar ko waaw. rob ko continuer seen voyage boobu continuer di errer ci seen ngëlëmte googu. loolu nag moo yóbbu bànni Israël partout dans le monde moo tax dileen bu dem am na ay juifs les juifs d'Europe les juifs d'Allemagne les juifs de France les juifs d'Afrique les juifs de nangam les juifs de nangam partout dans le monde te fu ñu fa nekk ñoo yor économie dëkk ba yàlla leen defal loolu. moo tax yàlla li muy maye nanguwu ko boo defee ay tooñ it mën na laa teg dara ci sa kaw lim la may. bala maye gëm la may dootu la jëriñ dara est-ce que di nga wax ci. waaw dëgg la wala dootu la jëriñ lu bare. dëgg la de. waaw boo ca tooñ ba mu teg la ca dara da la cay teg dara mais mën na ko bañ a nangu. mais teg la dara parce que lii lu ñu ñaan ba mu xas ba joxe ko la te dootu ko jëlaat. mais ci may gi la lay punir. mën na laa punir ci sa may googu. wala mu teg la leneen loo xam ne day tax yow sa may googu dootu la jëriñ dara. waaw. bànni Israël ñu ngi yor alal mënuñoo am suuf mënuñoo am jàmm. kon alal ji lu muy jariñ di roñ rek fu ñu nekk ci àddina bi ñu am ñu leen di xeex di leen rey di raciste ci ñoom ñi dañ leen a war a éliminer ay juif lañ baaxuñu fu ñu nekk ci àddina daanaka làqatu la ñuy dundee donte ñoo yilif àddina bi du ñu am liberté bu mën a jaxasoog ñenn bugguñoo jaxasoog ñoom ñu bëri ci nit ñi bugguñoo jaxasoog waa bànni Israël boo nee juif nga dootu fi sëy yow duñ la may jabar boo nee juif nga ñu ne baaxul na fa jógee sa na sori dañ leen sib ñëpp a leen sib kon donc seen dund ci kaw suuf mënul neex ñu dese seen Israël googu rek lañ nekk donte bu ñu doon am 1000 milliards tamit rajo lañ fi nekk ba pare yàlla def ci seen diggante ak noonoo goo xam ne kenn xamul. dañu bañante seen biir ñoo gën a bañante ci seen biir. dañuy ànd nii ci bu ñu ñàkkee pexe bu leen gisee da ngay foog ni ñu ànd lañu waaye ànduñu ñoog bànni ñoog nasaraan yi ñu àndal ànduñu de. ñoo gën a bañ nasaraan yi waaye fi ne dañoo soxla nasaraan yi pour xeex jullit yi moo tax te bis bu ñu massacré woon jullit yi bañ jeex ñoom dañuy xeex nasaraan yi Israël yi ngay buggul kenn. loolu la ñu xamul bugguñu kenn. seen bopp rek lañ bëgg. gëmuñu yàlla gëmuñu benn yonent topp ñu kenn yonent bu fi dikkee da ngay wax li leen neex li dëppook seen bëgg-bëgg bu ko wootee yow ñu sàkkal la pexe wala boog li fi yàlla wàccee ñu dindi ci li leen neexul def ca la leen soob loolu moom ba doon seen bi. falsifié mu njaganoon la waa bànni Israël di eere ci àddina di taxawaalu ci àddina ba tey loolu mosuñ cee jóg Moussa noonu la génnee àdduna ñu denc ko ñu mujj gi ñëw installé wu partout dans le monde ba ci guerre mondiale bi Hitler ci lañ leen soog a déporté fii ñuy tuddee Israël tey. est-ce que gis nga ba 1900 la. 14-18 ba 14-18 fekk na booba ñoom amaguñu Israël gii ñuy tuddee Israël tey dëkkuñu fa Palestine la boobu loolu Palestine la. ba 14-18 foofu loolu Palestine la. tu te rends compte. mais Ben Gurion bi muy am intention ak yéen kii bi seen intention ñoom xam mu bëggoon jóge si Afrique lañ bëggoon ñëw ut fi suuf. suñu Afrique gii lañ doon dëkk si. mais dafa capoté sottiwul après ci lañ lijjantee ba am foofu te anglais ñoo leen ko jox. anglais boobu ñoo contrôler Palestine. ñoo ni léegi il faut que dañuy jox partie bi Israël ñu dëkk fi. mais ñoom ñoo ñëw diviser Israël Palestine ñetti parti
Jérusalem ak partie juif yi ak partie palestinien yi ñu ne fii israéliens ñoo fi dëkk fii waa Palestine ñoo fi dëkk fii di Jérusalem nag. kenn moomu ko leeragul waaw leeragul mi ngi noonu. gis nga façon boobu anglais yi kon ñoom ñoo jaxase réew moom rek. très bien ñoom ñoo indi fitna bu parce que c'était impossible ñu jël loolu jox ko Israël xam nañu Israël mënugu ko jël léegi parce que amagul doole dëgëragul toogagul. est-ce que dégg nga li ma la wax s'il te plaît. toogagul pour jël ko. ñu xam ne waaw te fii dañ ko bëgg ñoom te mënuñu koo imposer léegi ñu ne dañ ko def benn zone de conflit dañ ko def benn zone de espace libre boo xam ne tuddewuñ ko kenn bu ko defee bis bu demee ba Israël toog ba dëgër ba am doole mën na ñëw rattraper ko mën ko récupérer taf ci boppam. caay googu lañ fa def. ñi ñoo bon. ñu noonu lañ moo tax nag fitna boobu nekk fa ba faw parce que Israël dafa ni moom foofu. Israël kenn xamul fuy seen suuf dëgg bu fekkee ne am nañ dëgg suuf Irak la. fa lañ dëkk Koofa lañ jógee. Koofa lañ jógee bu fekkee ne dëgg am nañ vraiment fu ñu mën a considérer ni fi mooy fa Yaqub dëkkoon Koofa la. mais ñoom kay kon ñoom dañoo bàyyi seen suuf di xëccoo suufu jàmbur. waaw mais xam nga après comme ñoom dañoo tas ci àddina bi nekk fépp Palestine yàgg nañ fa de dañu nekkoon Palestine mais dañu fa fekk ay palestiniens ñu dëkk fa. ñoo jaxasoo ñoom dëkk fa dem ba mujj gi xaw a contrôler mbir yi yor ko yonte yàlla Souleymane juddoo ci ñoom nekk juif xam nga dafa doy doyar Daouda Souleymane ay juif lañ loo ci man xam nga yow sa waxtaan bi passé yaa ngi wax ni sax même Makkatal Mukarram am nañ fa ay éléments ñoom parce que ñoom du ñu ñëw imposer pour jël nguur gi mais dañuy fexe ba samp fa doomu réew mi. mais bien sûr te ñoom lay doon. mais bien sûr Makka xam nga yonent bi dafa leen faa génnee ci xeex. bi ñu leen fa génne dañoo mujj gàddaay Makka génn bu ñu génnuloon Makka nga wax tey nga xam. laa ilaaha illallaah kon heure bi fekk na Makka ñoo ko moom mais dañuy yonent bi dafa defoon ci jamono yonent bi dañu leen a teel a génnee Makka. sallallahu alayhi wa sallam. ñu génn Makka ñuy eere nag ñu wëndeelu fu ne parce que bañ commencé wëndeelu booba ñëw nañ Makka installé fa toog fa dafa am ay juif yi dëkkoon Médine. yow di dëkkoon Médine. waaw jeex na bu ñu fa nekkoon ba tey heure bi fekk na ñu contrôlé Makka mais comme jógee nañ fa dem après nag alhamdulilah. léegi mais ñoom nag dañoo jàpp ni Makka googu Médine googu ci la bokk parce que comme ñoom nekkoon nañ fa rek ñoo ko moom moo tax dafa bokk sur la grande Israël Makka dañ ko war a récupérer. comme ñoom teg nañ bët ci Makka ak Médine. Makka ak Médine ñoom ñoo ko moom nee nañ c'est loolu ça fait partie de la grande Israël dañ koy récupérer loolu mooy seen objectif dañuy récupérer Makka complètement mu nekk Israël moom ko ak Égypte ak Jordanie ak Syrie ak Palestine ak Liban. te bul jàpp mukk ni mënta nekk. ay bul jàpp mukk ni mënta nekk xam nga nit ñi da ngay wax ñun non loolu moom lu ma saam ci àddina man loolu rek laay bañ a dégg bul jàpp ni mënta nekk de. kon lu ne mën naa ne. mën naa nekk man de gëm naa ne mën naa nekk. mais ci kaw buñ taxawul ñu jullit ñi. voilà looloo ma tax di wax man de gëm naa ni bu ñu sàgganee wala man maa waat ne mën a dem ba am. kon de bu ñu nekkee fii di xiiloo ko ŋaayoo bañante bi kon ñun ñu ngi ci guta. ci lañ jëm nañu bàyyi xel loolu bu baax c'est très important mën naa dem ba Israël récupérer Égypte ak Makka moom ko ñu nekk ay israéliens mu nekk territoire wu Israël. loolu day jar naa bàyyi xel. alaaj bu boobaa xëy na jamono bi ñuy comme yonent bi ne woon Kaaba gi dañ ko mas a màbb. yonent bi su wax loolu. wax na ko Kaaba gi dañ ko mas a toj. te fu nekk nii ñu ngi ci yoon woowu bu baax a baax a baax ak yi xew nii yi xew Makka nga koy gis c'est la preuve que ni léegi mu ñëw. defe naa dañ ñëw yonent bi dafa ne woon Zuqatayni lay tudd te Xabasha lay jógee. Zuqatayni. waaw Zuqatayni kii toj Kaaba gi noonu lay tudd te Xabasha lay jógee nit ku ñuul lay doon. éthiopien lay doon. mën na te Abraha Éthiopie la jóge woon. Abraha Éthiopie la jóge woon. pour toji Kaaba gi. bien sûr loolu dañ ci ñëw. parce que dafa Yaman la ñëw. Éthiopie la jóge ñëw Yaman jóge Yaman ñëw. Makka pour toj Kaaba gi. en réalité Abraha yéménite la. du éthiopien. mais loolu commencé guñ ci dañ ci waa après. bis buñ ci egsee dañ ko leeral yooyu. le pourquoi mu am intention ni day toju Kaaba gi waxuma toju Kaaba gi le pourquoi. intention bi ñëw ci moom. intention bi fu mu jógee lu ko indi. parce que benn conflit bu amoon ci ñaari Yémen yu amoon boobu dafa am Yémen nord ak Yémen sud. benn Yémen bi ay nègre ñoo fa dëkkoon benn Yémen nit yu xonq ñoo fa dëkkoon.
histoire boobu dinañ ñëw incha allah. maa ngi koy yàkkamti rek. waaw dañ ci bu intéressant la sax. incha allah maa ngi koy yàkkamti ndeysaan. incha allah dañ ñëw ci histoire boobu ak yëpp li ci def te ba xeex ba ci am ak abraat ak abraha bokkut. abraat dafa am abraha am abraat. abraat mooy ki dóoroon abraha jaasi ja yat wa ba fii toj ba fii ak tuñ wa mooy abraat. xam nga boo xoolee sax même film bu ñu koy teg. bu ñu koy wane dañuy gis dafa am. benn cicatrice ci kanam gi. voilà kon looloo ko waral. abraat moo ko def. parce que man bi may gën a nekk xale suñu tegee film dafa naan man waxuma damay abraha dafa ñàng kanamam gi ni mu liggéeyam bu ngand bi ci kanamam gi. waaw kon loolu la ndeysaan. ba ngoog benn buur bu jógee xabasha histoire bu riche la. ndeysaan. incha allah léegi kon bu seree njaga ñu dem ci Daawuda incha allahu tàmbali yoon ci yàlla daaw histoire bu neex nag muy Daawuda ak Souleymane. am na ku may laaj sax ni ma ndax Souleymane am na koy laaj ci commentaire nii ndax Souleymane dafa romb wala rombagul. excès guñ ci Souleymane ndax Daawuda mooy bàyyi Souleymane. kon ci Daawuda la ñuy jógee ndox dem ci Souleymane. Daawuda la ñuy jógee dem ci Souleymane yonent yàlla Daawuda moo jur yonent yàlla Souleymane. moom mii nag nee dafa yàkkamti histoire Souleymane. waaw dinañ ci ñëw. xam nga kenn ku nekk ak sa kii. sa fi la gën a neex. loolu dafay am ci histoire noonu lay demee. Daawuda descendant Yanqub la. fi mu dëkkoon bu demee ci juif yi dañu naan la Daawuda mi ngi juddoo Jérusalem génn àdduna fi ci des comment dirais-je fi Isa ibnu Mariam dëkkoon Nazareth fa la dëkkoon mais bu dee ci lislaam ñoom dañuy wax ni Daawuda mi ngi dëkkoon Kuufa ci Irak ci Babylone fi ñuy wax Babylone léegi foofu la Daawuda dëkkoon bu dee ci histoire ni ko arab ni ko jullit ni ko lislaam nettalee dañuy foofu la Daawuda mais bu dee ci juif dañu ñoom fa la dëkkoon comme wax juif moom laale ko bant bu gudd mooy tax doonte ne doo dàq lépp mais dañ koy laale bant bu gudd Daawuda baayam mi ngi tuddoon bu dee ci juif dañuy wax ne mi ngi tuddoon GC waaw mais bu dee ci jullit yi dinañ jox ñaari tur ni baayam noonu tuddoon ñeneen benn baayam mi ngi tuddoon Ali ibnu Xalaf Ali ibnu Xalaf am na ñu wax ne noonu la baayam tuddoon bàyyi Daawuda am ñu ne déedéet mi ngi tuddoon al Asha noonu la tuddoon góor gu tuddoon Asha mooy bàyyam am ñu ne déedéet Ali ibnu Xalaf mais bu dee ci yow ñoom dañ naan GC noonu la tuddoon ab sàmm la woon bu doon sàmmal waa dëkk ba moom bàyyi Daawuda ab sàmm la woon rek buy sàmmal waa dëkk ba dëkk bi nekkoon ay waa bànni Israël dëkk fa yàlla yabal ci ñoom ay yonent ñu repoussé leen ñaari yonent mooy Josué la ak Samson ñaari yonent yooyu donc bokkuñu ci 26 prophètes yi da nga leen di boole ci 313 yonent yi d'accord mooy yonent yi nga xam ne daanaka yàlla nettaluñ seen histoire dara ñoom nag la yàlla wax ñu di ko wax waa dëkk bi ni ñuy def pour mën a jot gaal ga waxadew wa nga xamante ni si yonent yàlla Moussa yoroon na ko te taaloota jël ko ma ni taaloota dafa am benn juum dañuy wax ni taaloota moo nekkoon buuru dëkk ba taaloota nekkul woon buuru dëkk ba taaloota uudale woon defar ko daal la woon moom taalut léegi nag ñu nekk fa noonu waaye yonent ba fa nekkoon bi ko waa bànni seen léegi wax ñu nu ñuy def pour mën a xeex ak jaaloota ndax jaaloota mi ngi leen di toroxal daf ni leen seen borom nee na ngeen dem xeex ak jaaloota waaye nee na bu ngeen di dem taaloota mooy nekk seen chef waa dëkk bi ni ko du ci dal taaloota gàtt na ñaaw na amul xaalis defarkatu daal la nga bëgg ni moo ñuy diriger pour ñu dem combattre jaaloota loolu c'est mënuñu ko comprendre mu ne leen man kat du sama décision du sama choix bu doon may choisir xëy na ma tànn ki gën a riche ci dëkk bi wala ki fi gën a noble waaye yàlla moo tànn taaloota ndax yàllaa xam la ca xolu taaloota ba tax mu choisir ko ndax lay xeex ak jaaloota boroom xol bu laab bu set wecc lay doon pour mën ko vaincre waaye paakuy parparloo ko jeng taaloota ba pare mu xamal leen ni ku rey jaaloota buur ba fa nekkoon
ku rey Jaaloota danaa xaaj dëkk bi ñaar mu gouverner genn wàll gi ma gouverner genn wàll gi. Taaloota jóg ñu recruter ay milliers de soldats. guur boobu yonent ba fa nekkoon yàlla xamal ko ni ko na neel Taaloota kii rey Jaaloota benn xale lay doon bu tuuti te weex tàll bët yi day xaw a gris karaw gi day brun te gàtt. te góor gii di Asxaab wala boog Ali ibnu Xalaf xamu bu mu ci mën a doon moo koy jur. góor gi doomam yu góor yëpp indi na leen recruter leen ci armée bi war a xeex ak Jaaloota ba mu des Daawuda ndax Daawuda comme dafa tuuti woon te timide mu bàyyi ko fi ni ko sàmmal gëléem yi. ñu dikk laaj góor gi ni ko yow ndax sa doom yi ñëpp ñëw nañu mu ne ko ñëpp ñëw nañ ñu ngi nii. waa ji xool leen par benn xam ni ñii du ci kenn mu ni ko kon sa doom yëpp est-ce que sa doom yëpp dëgg-dëgg ñëw nañu mu ne ko ñëpp ñëw ñu ngi nii ni ko kenn donc fa des mooy Daawuda dama ko bàyyi muy garder si lépp gëléem yi mu ne ko na Daawuda boobu mu ñëw ma xool ko yow ni ko daaw mu ni ko kii xale bii la kii mooy rey Jaaloota. ñu ko yonent yàlla Daawuda demal yonent yàlla Daawuda noonu la bokk boobu nekk bul yonent Daawuda boobu dem bokk ci armée ba mu ni leen nag bu ngeen dee dem di xeex ji ak Jaaloota bu ngeen ñëwee ba ci dex gi am na dex gu ñu war a traversé jéggi ko dem ci beneen flanc bi foofu la ñu war a xeex ji ak Jaaloota bu ngeen demee ba ca dex ga yàlla ni leen bu kenn naan bu ngeen ñëwee nu ku munta mën na bañ a naan na mos rek ci kër loo xam ni rek na mos tuuti waaye bu kenn naan ci dex gi. léegi lan moo tax yàlla nattoo leen loolu. lan moo tax loolu. waaw kay da ngeen di xeex yàlla ak mar di leen bëgg a rey yàlla leen bu leen naan. dañuy si nit lu tax lool. ak ni xeex méttee. ak ñi xeex méttee. yéen xanaa da ngeen naan yàlla xanaa yàlla da ngaa bëgg ñu gañe. xanaa nga bëgg ñu échec. xeex ñu méttee. xeex ñu méttee bar ñuy bëgg a rey. ñu tiim ndox mi ni nga ñu bu leen naan. waaye xanaa yow da ngaa bëgg bu ñëwee ñu massacre doog ñu am benn njariñ bu ñëwee di kay ñu rey ñu bañ jeex. am na ci wolof waxi wolof histoire wolof. ñuy wax naan dëmm fa la jógee dëmm. waaw. moom dëmm. Mbaru ñu naan ñoo ko ne. waaw dañuy ñu naan bi ñu naanee ba pare dañoo commencé ku nekk di gis sa biir yaramu morom. waay ndeysaan waxi dof yooyu. ku naan rek da ngay sigg rek di gis yaramu nit ñi ni seen intérieur yi di ko gis. ñooñu après ñoo nekk ay dëmm yàlla leen léegi nag ñaar mooy mën a nekk ma feeñal leen ñëpp xam ko saxal leen ay béjjén mu ne fàng ku leen gis xam yéen ay dëmm yi. wa ilaa ma bàyyi leen nii masqué leen nii. ba yomal xiyaam ma àtte leen foofu ñoom ñu ne nañ leen masqué noonu ba yomal xiyaam mais bëgg ñoo feeñ mais loolu amul. amul de. non. kon ay waxu kii la. waxi wolof la rek xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy tirer benn histoire ci benn réalité. booy créer histoire da nga koy jëlee ci dëgg la majeure partie ci ay légende am na une partie de vérité. légende boo gis li ci ëpp rek am na une partie de vérité ci benn dëgg lay jógee mais ñu dolli ko wala ñu déformer ko mu nekk légende. moo xam ne c'est faux mais loolu demewul noonu. booba ñi war a xeexi Jaaloota ndimbalal yàlla daf ci war a dugg. yàlla dafa nar a intervenir ci biir guerre bi te yàlla buy intervenir ci guerre ay ñu naafiq ñu hypocrite ñu faux ñoo xam ne yàlla taxu leen a jóg da leen ciy dindi duñ ci bokk. wallaahi. bàyyi boo ngeen nekk 1 million de personnes bàyyi boo ngeen nekk 3 personnes waaye nañ nekk ñoo xam ne seen xol laap na am nañu yéene bu set fecc ci fas yéene xeex ak Jaaloota. te yàlla rek tax dañoo ñëw pour jihaad te yàlla tax. yàlla nag bëgg a segg ñi nga xamante ni si ñoom loolu nekkul ci ñoom pas-pas ba parce que bu ci kenn raxee yàlla dootul intervenir. wallaahi. di nga wax ci. ok xam nga jullit yi bi ñuy nekk 313 taxaw Badr. boobu 313 yooyu. waaw xeex kenn ku ci nekk. xeex junni. mel nga ni yonent bi. ci taxawaay ci dëgër. te xeex te jihaad ñëw pour joxe sa bakkan te yàlla rek tax. ñi yor ñu fas yor ñu jaasi. ma ngoog ñu ay màggat. wallaahi yàlla dafa intervenir. waaye bañ demee ba nekk ay junni ñëpp rax ca biir saay seeg bandi yeeg naafiq yeeg ñi ngi intérêt tax a jóg yàlla dafa seetaan ñu massacré leen. waaw. ñu rey leen ca. Uhud. waaw xeex bu metti boobu leen. ma ngoog rey ca lu bare. parce que yéen dafa bu leen wàcc ci ñaari montagnes yi mais alal jeex. ya ñu seen. tax ñu leen wàcc. waaw parce que gars yi ñu jël alal yi bàyyi ñu. la fa des tuuti la. waaw kon loolu la yàlla am. jeex na moo tax yàlla nag bu mbooloo àndee am ci biir mbooloo bi ñu rax ñu foo dañuy échec.
mais bu dee ñett rek yu am pas-pas bu dëgër. dara raxu leen ci seen xol yi lu ñu song mën nañ ko daaneel. fii daan wallaahi. parce que loxo yàlla ciy dugg. dëgg la. te comme yàlla dafa fas yéene intervenir ci xeex bi. donc foog mu segg ñooñu loolu tax mu nattoo leen loolu. naa fekk yëpp kenn ñoom ñëppay naan bi ñu gaa yi ñëw ak seen mar falaxe ñu ne daaw danaa leen taalut naa leen bu kenn naan na ngeen gaay dimbali ñu nga naan bu kenn naan ku mar di bëgg a rey. may jàmm dañuy naan. may ñu jàmm ku mar di bëgg a rey nga naan ku bu leen naan gaa yi naan ba seen kol yi fengat ñu écarté leen. ber leen ñu dàq leen ñun ñibbi quoi ñu ne leen du ngeen ñu topp ñu yéen a xam en tout cas ñun mar duñu rey ci àll bi naan seen ndox ñibbi. Daawuda ànd ak ñoom ñu jéggi bi ñu jéggee dex gi Daawuda dox tuuti fakkastalu ci wenn xeer xeer yi ni ko forma may rey Jaaluuta. Daawuda for xeer wi dugal ko ci kii bi mu yoroon sakos bi mu wékkoon yi loolu nu mu tudd ci wolof. mooy gafaka. gafaka waaw mais am na beneen tur defe naa. moom la wékkoo mu dugal ci xeer wa doxaat tuuti loolu mel noonu dalaat ko ci beneen xeer mu dugal ci doxaat tuuti lu mel noonu dalaat ko ci beneen xeer muy ñetti xeer mu dugal moom mbaq la daan utiliser. mbaq mooy de moom yontal Daawuda. waaw da ngay dugal xeer rek wëndeel rek wàcc mu dem buñ laa tay. bu ne ko tay. kenn du ko waxaat. bu ne ko tay. ndeysaan bi gaa yi ne tëll traversé dex gi gis ñoom booba tamit ñu ngi nekk 313 ñoo ca des. ca mbooloo ma 313 ñoo ca des te dañuy dem ay junni lañ mais 313 ñoo ca des ñëpp a naan. da ngay seet lii rek. 313 yooyu ñoo traversé dex gi ñoom it taxaw. jàkkaarloog armée bi Jaaluuta bi. ñu nekk ay junni soldaar war ay fas yor ay xeej ak ay jaasi ak ay défense te ñoom ñii ay lasper la ñu yor ñii ay espèce yu yat yu ñàkk fay rek. ndeysaan. ñu Jaaluuta ñii de sawaay damay ñëw rek raxas leen ci benn bëccëg. dem soo damay jaar seen kaw jàll. da jaar seen kaw rek jàll. Daawuda daal di avancé daal di may leen ni gars yi may ko Daawuda ji dugal loxoom ci gafa gi pour làmbu xeer yi. fekk ñetti xeer yi daje nekk benn. mu jël xeer yi dugal ñetti xeer yi koole rek nekk benn xeer. mu jël ko dugal ko ci mbaq gi mu daan wëndeela daal di xandal wëndeel bu mu xir rek sànni bi mu ko sànnee xeer yi tas mel ni ay balu fetal. ñëw jaar ci digg armée bi fër daane lépp maanaam parti bële moo des tuuti waaye Jaaluuta ak li ci digg bi li ci nekk lépp rey na leen. ñu daanu ci suuf. tamit nafa la. nafa la waaw kay nafa la nafa. ma dëgg nafa. mais même am na sax beneen tur de. mag ñi nafa lañ daan yor nafa. di nga yor nafa. wala gafaka parce que gafaka fas lañ koy jox. waaw nafa la nafa. wala yaa ngi xalaat beneen. maa ngi xalaat bi numéro ci métti na ma. man moom jamono nafa laa fekk. nafa fii lañ koy takk. man boobu laa xam jaaykat yi moom lañ daan yor. léegi xam naa yow ci mag ñi nga bokk. waaw kay ñun mag ñu njëkk ñun am na neneen ñu ko daan wax. léegi mu sànni xeer Babou Ndiaye Càllaweer bu ma déggoon dana ma ko wax léegi moom. maa la ko wax. waaw. léegi mu sànni xeer bi tas. xeer bi tas daal di daaneel ñëpp. soldat yi ñëpp ñu suuf xayang sedd guy dafa mel ni ay balu fetal moo leen man dafa mel ni yàlla dafa ko transformé xeer yi ñu nekk ay balu fetal. ñëw dal leen ñëpp ñu suuf xàndan Daawuda ñëw dagg bopp Jaaluuta dugal ko ci sànni ñu yuuxoo ñu ñibbi si guerre bi jeex point. sànniwuñu xeer sànniwuñu fet bu yàlla buy intervenir noonu lay def du ngeen soobax. yàlla ko wax. sànniwuñu xeer sànniwuñu fet defuñu dara. xam bi muy intervenir Badar malaaka yi lu yónni. ñu ñëw. waaw mu naan dóor leen ci ngàrt yi bu baax. waaw. fadribu fa waxoon lax naaxi wadribu kulla banaan. wallaahi. ndeysaan. dóor leen ca ndong ya. ca ndong ya. waaw ñuy ngàdd rek. dañ leen di daaj. malaaka bu leen dóoree seen yax yi day mel ni sunguf. parce que bi xeex bi jeexee Badar bi mu jeexee néew boo laal mu nooy nepp rek xam ne malaaka ko rek. malaaka ko rek parce que xamuñu ni ñuy xeexee ñoom. waaw dañuy fenk rek. waaw maanaam malaaka bi da lay dóor à l'intérieur. xam nga dóor à l'intérieur ci sa biir la dóor la ci biti. seen biir yi seen yax yi seen biir yaram. yax yi day mokkal. lépp la écrasé. seen biir yax yi day mel ni sunguf toj ba nooy nepp
ñu ne la sax koo ci day mel ni mu tënte fenn du nàcc koo gis muy gas-gas di nàcc jullit yee ko rey ak jaasi. waaw mais ñi yéefari rey ñëpp bi ñu ñëwee xool daanaka ñëpp loola leen rey gis ñu kenn koo xamante ni si presque amul benn ñaar yoo xamante ni si jaasee leen rey. léegi li leen jaamu ci li ko war a rey. waaw kenn xamul lu ko rey. parce que dafa mel ni day mel ni bombe à neutron dafay ioniser sa yaram bi nit ñi dañu naan xàndang dee te garab du daanu. miir du toj. seng du naaw. lépp naan tekk mais lépp du am matière organique lépp luy dund da ngay faatu loolu mooy bombe à neutron. c'est des neutrinos bu ñëwee dafay ioniser sa yaram bi dafay traverser sa yaram bi paf bàyyi la sa fen du nàcc nga ni kàndang seet bu guy bi ñëwee ba egg. yàlla def Daawuda rey jaaloota dagg bopp jaaloota yanu ko indi. bi mu ko indee ñu xaaj dëkk bi ñaar séddale ko Daawuda di gouverner benn parti bi buur ba fa nekkoon di gouverner beneen parti bëre lépp nag ñu séddale ko ci digg bi alal ji keesu gouvernement bi ñu xaaj ko en deux alal ji fi nekkoon jur yeeg xar yeeg nangam ñu diviser ko Daawuda di diriger benn parti bi moo tax yàlla ne Daawuda yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas xam nga la moo tax mu wax ko lool di ko yàlla ni ko leen def naa la nga nekk sama xalifa ci kaw suuf yonent gi taxul de ban yonent la yàlla wax lool amana mu la ko dégg yonent yu ko ëpp doole ñoom Daawuda ñu ngi fi te yàlla mus leen wax ni innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi dëgg Seydina Muhammad Daawuda matu ko donga te néewu ko waxu ko yonent yàlla Ibrahim Daawuda matu ko taalibe te waxu ko ñeneen ak ñeneen ñu ko gën ñu ngi fi te yàlla waxu leen ko lu tax mu wax ko Daawuda loolu moo jar a xam yonent gi taxul nguur gaa tax parce que nguur ba moo gën a dangereux ci benn côté moo tax yàlla ne ko Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq dégg nga de wala yattabi'ul hawa bul topp sa bakkan say plaisir atte ba doo atte dëgg buur yàlla ni la bul topp say jeng sa parparloo say bànneex say intérêt ba doo àtte dëgg buur mooy président bu doon tey buur amatul kon tey buur mooy képp ku nekk ci nguur mooy président mooy premier ministre mooy député sax justice surtout la justice ñoo ñooy vrai ennemi seytaane ñoo li seytaane bëgg gën a mën a manipuler la justice pour ñu àtte lu dul dëgg bu demee ba dëgg taxatul nga am dëgg nga xam ne làmmiñu nit mooy tax nga am dëgg. allahu akbar. am dëgg du tax nga yey làmmiñu nit mooy tax nga yey ci jamono jooju lañ toll. j'aurais bien aimé parce que dafa am benn film bu ma mas a seetaan ëpp na 20 ans mais film boobu seetaan naa ko plus de 15 fois du ma ko doyal. ndeysaan lu tax loolu. parce que daf may yéem dama ne lii mënul nekk ñii ko bind ko li seytaane moo leen ko dicté ñu bind ko c'est impossible. projet ak plan ak stratégie yi seytaane di doxe moom la gars yi bindee film bi c'est incroyable. film boobu ngir yàlla maa ngi koy wax ñëpp nañ ko seetaanee l'associé du diable film bu yàgg la. l'associé Al du diable Pacino moo ko joué Al Pacino moo ci joué rôle Satan. l'associé du diable waxuma l'avocat du diable je vois ça xaw ma nag. l'associé mais l'associé du diable. film bu extra foog nga seetaan ko nag plusieurs fois pour nga comprendre Iblis dafa ñëw nga may ma tuuti foofu ma indi ko. ma tënk ko waa. Iblis dafa ñëw nekk ci dernière jamono le dernier millénaire. bi mu ñëwee de jaxasoog beneen jigéen am ak moom benn doom bu góor jaxasoog beneen jigéen feneen am ak moom benn doom bu jigéen bëgg ni bu séyalee ñaari doomu yooyu doom ju coy juddoo mooy doon le vrai instant bi nga xam ne mooy dajjal mooy dominer monde bi. léegi nag bi mu ñëwee dafa dem dominer justice la jël créer benn cabinet d'avocat moom Iblis quoi dafa créer benn cabinet demul fexe nekk président demul fexe nekk ministre dafa dem créer benn cabinet d'avocat bi ko doom ji fin bi ko doom ji laajee lan moo tax nga ñëw créer cabinet d'avocat mu ni ko la justice moom mooy tax équilibre am. mooy tax dëkk baax mooy tax nit ci jag mooy tax nit ci mën a jaamu yàlla mooy tax njub am. justice
justice. mais su ma fexee ba dérégler la justice nga xam ne léegi am dëgg taxul nga yey boo mënee xaalis wala nga mën a am ku la layal ñu layal la ba nga am dëgg doo dina moo dëgg mu ne corruption am na ci kaw suuf boobaa àddina tukki na dara dootul si baax. wallaahi jaamu yàlla dootul am. wallaahi mu ko dara dootul baax loolu moo tax ma préféré jël la justice ça c'est tellement important mais film bu riche la. Daawuda nag yàlla ni ko kon Daawuda def naa la nga nekk sama xalifa ci kaw suuf. àtteel nit ñi ci dëgg te bul topp sa bakkan. Daawuda daal di nekk buur ci dëkk ba commencé di doxal nguuram ci njub. di doxal nguuram ci njub waaye nag Daawuda amul xaalis. ci keesu gouvernement bi ci lay dund. moom Daawuda. ci keesu gouvernement bi ci lay dund ñun ñëpp peut-être on peut dire que xëy na c'est logique parce que c'est le président de la République. bu dee sunu gis-gis ñun noonu la ñuy àttewoo. waa dëkk bi commencé di ko ñaxtu donte ne dëkk bi développé na avant astaghfirullah dafa développé dëkkam liggéey ko ba dëkk bi ñëpp am kenn ñàkkatul. ndax njub gi ko yàlla waxoon ni ko àtteel ci dëgg ak njub. dëkk bi kenn lorul kenn ñëpp kenn ñàkkatul. ku nekk yor nga bu baax loo mën a dundee. ñuy dem beneen dëkk ba la nag ñoom dese ak ay coono ak ay misère. ñuy dox ba buur booba génn àddina bi buur bi génnee àddina waa dëkk bi ñun dañuy ñëw rejoindre dëkku Daawuda parce que gis nañ développement ba faam ndax njub nga fa nekk. yu dikk nag boole Daawuda gouverner ñaari dëkk yi. boole leen. mu yor nguur gi nag léegi moom it di dund ci kees gi waa dëkk bi nag commencé di ko ñaxtu Daawuda day moom kay alalu bayti maal gi. moom la wolof di wax alalu bayti maal. wallaay. alalu bayti maal gi ci lay dund. keesu gouvernement bi daal moom ci lay lekk rek ci lay dund li ko neex yor ci ay soxnaam yu bare yor ci ay këram ak doomam di leen gàtte. nit ñi commencé ko ñaxtu Daawuda loolu metti ko. yàlla ni ko Daawuda bàyyil kees bi. dinaa la yombalal weñ nga mën koo tëgg ci say loxo mu nooy ci say loxo. looloo tax yàlla def jox Daawuda yombalal ko weñ mu mën cee tëgg ay armure di jaay. nu mu ko def mu nangu. mu am ci biir këram benn suuf buy ball weñ. muy jël weñ yooya di tëgg ay armure yu baax di ko defar di ko jaay mu tëdd armure dafa cher. mu koy jural alal ju bari mujj gi mu am alal lool boo xam ne jotuwul dara ak keesu gouvernement bi. loolu la yàlla defal Daawuda nekk ci loolu di ci dund. am na nag ci biir histoire Daawuda xam nga Daawuda boo gisee waa bani Israël histoire am la ñu ëpp luñ ci wax ay wax yonent yëpp la ñu waxal lu ñaaw. yonent yëpp la ñu waxal ñaawteef mais Daawuda moom loo ëpp lu ñu ko waxal ci ay ñaawteef. waxal nañ Daawuda dafa nangu jabaru benn général am. est-ce que waxuñu doomam sax. non bokkut ak loolu waxal nañ ko ni dafa la ma yàlla jéggal ci wax ji waxal nañ ko dafa sëye doomam. astaghfirullah. mais wax ju ñaaw parce que waa ban Israël yàlla wax averti nañu wax lu ñaawti fu nekk ngeen dégg ñu waxal leen ko jëme ko ci yonent yi jëmati ko ci nit ñu baax. wax nañ ni Daawuda dafa sëye doomam wax nañ ni dafa nangu jabaru uur boobu ñuy wax benn général bu ñuy wax uur. am ñu ne da koo rey jël jabaram am ñu ne déedéet daf ko yabal ci benn xare espérant que mu décédé ndax mu mën a jël soxna si. yi nettali lool ni ñu koy nettalee dañuy wax ni Daawuda dafa toog benn bis di defar ay armure këram ñii ne am jaan ju ko romb ñii ne leneen romb ko mu fëkk yatam dàq jaan ji pour rey ko jaan ji daw ndekete seytaane la iblis la ndaw sa nag dafa rafet ba rafetaay ba jéggi dayoo ba jaaduwul mu fekk ndaw saa ngi ci wanag bi di sangu solatul dara jaan ji Daawuda tox ko rek daw dàq ko mu daw ni cabax ci biir wanag bi moom mu dikk rek fel bunt bi dugg naka lu dugg rek fekk ndaw si taxaw ñu jàkkaarloo ndaw si daal di yegg suuf karaw gi muur ko parce que karaw gi dafa guddoon. bi mu toogee karaw gi moo ko sàng Daawuda gis ko ci li ñuy wax mu mel ni loolu dafa des ci xel mi mu dem toog laaj ci soxna soosu kan la ñu ni ko diw la nee nañ booba fekk na Daawuda am 99 soxna mu laaj soxna si kan la ñu ne ko jabaru diw la sa général boobu Daawuda ñu am benn guerre bu ñuy dem mu envoyé général boobu yóbbu ko ci benn position ci position yi gën a dangereux waa ji dem xeex ba ñibbi jot mu ñibbi si dara jotu ñu amaat beneen bataille mu envoyé waat ko
mu dem xeex ñibbi si dara jotu ko ñu envoyé waat ko beneen bataille mu dem des fa daal di dee. bi mu dikkee ñu toog tuuti Daawuda dem takk soxna sa ñu ne kon Daawuda dafa rey waa ji wala boog pas directement mais indirectement ak souhaité te loolu sax même bu fekkoon loolu la même bu fekkoon loolu dafa am reyu c'est un soldat da ko yóbbu sur le front. man naa am nag peut-être ma ne kii bu fa desoon sax moom ma takk soxnaam si comme ni ma ko bëggee sama benn grand frère. ëpp naa def bàyyi gàllaay damay xaar mu dee ma doon na jabaram ji mais nangu la dee ma nga fa ba léegi ni faa nga léegi nag soxnaam si Maguette Gueye la tudd. sama mag boobu gàllaay faa la tudd. est-ce que léegi nag moom comme dama ne ko yow boo wàccee liggéey rek man doon naa Maguette Gueye yow laay déglu nag boobu ba léegi mënu ma ci dara man xaw ma fu muy jaar mënu maa fexe ba mu dee waaye daal noonu la ko def bu la gàllaay jàppee da nga xam ne sa daw dara mu laay déglu rek nee naa Maguette bu ñu nar a sonn utal cours comme bu fi nekkee nar a nekk fi jëmale bu gën a xamul utal cours ñu jekkali ko benn bu ñuy génn kër gi rek ma rombante ak ñoom dugg indi sama kii léegi nag mu ne ko Daawuda ndeysaan Daawuda jël soxna sa am na ñuy wax ni kooku moo jur Suleymaan daal di toog nag fàtte loolu nekk ci leneen di dox ba benn bis mu nekk ci biir wanag wi di julli ci biir wanag wi noonu la ko wolof yi wax. mooy ci sa biir kër ci ginnaaw. beneen ëtt loolu amatul. loolu dëkku suñu dëkk àll yi ñoo ko am teeru bi du ko am. teeru bi duñ ko am. waaw dañuy wax wanag wi wanag. dañuy tabax néeg mais ci biir néeg bi day am wanag bu nekk ci biir. seen lépp fa lañ koy defee ci ginnaaw. ndeysaan mu ne fa di julli moom Daawuda di sujjóot yàlla yombaloon ko bu daan bàkk yàlla di zikr picc yi ak tund yi dañuy ànd ak moom di bàkk yàlla. moo tax yàlla ni yonent bi. fasbir alaa maa yaquluuna. waskur abdanaa Daawuda zil aydi. innahu awwaabun. fàttaliku sama jaam booba. ndeysaan. wa saxarnal jibaala ma'ahu yusabbihuuna bil ashyi wal ishraaq. ñoo tàggataloon ko tund yi ñuy ànd ak moom ci bàkk yàlla. bu Daawuda daan bàkk yàlla ci Zabour. le podium 36. boo demoon dans le Zabour 36 di nga fa fekk mu am fa ay bàkk yàlla. ni mu doon tàggee yàlla moom yoon ci Daawuda di nga ko fa fekk. mu dikk bu ma sànni bàkk yàlla day def ay écho bu ñëwee ba ci wetu montagne yi bu nee allahumma salli wa sallim exemple. dafay def ay écho yoo xam ni day mel ni montagne yi dañuy résonner di defaat ñoom tamit di delloowaat chant bi ci beneen fond bu gën a neex di gis picc yi ñëw wàcc def ay groupe àndandoo taxaw ci asamaan si di yëngal seen laaf yi di sab ñoom tamit ànd ak Daawuda. ndeysaan. mu amoon baat bu neex lool. nekk ci biir wana moom yoon teel Daawud. ndeysaan. di julli ba mu jékki-jékki rek ñaari gaay jékki-jékki ni ci biir rek dugg si ñëw bind bi agsi toog ci wetam kenn ko Daawud àtte ñu. mu ne ko lan la mu ne ko kii kat dafa am sama mag la am na juróom-ñeenti fukki xar ak juróom-ñeenti yu jigéen man benn dong la am. mu teg ma pression teg ma fitna ni sama bus bi naa ko jox parce que dafa bëgg a matal sang. ma lànk bu fitnaal ma ci Daawud ni ko yow li ngay def tegoo ko ci dëgg. yow naka ngay amee juróom-ñeenti fukki xar ak juróom-ñeent moom benn rek la nga bëgg a foqar ci benn mbir boole ko ci sa juróom-ñeenti fukki ak juróom-ñeent loolu du dëgg nit bu nga yaat da ngeen di at da ngeen di bàyyi jaam yi lii leen yàlla jox. ñu daal ni ko jërëjëf Daawuda ñoom ñaar ànd ni fës dem naka la ñuy dem rek Daawuda yëg ni ñii duñu ay nit ay malaaka lañ mu toog xoolaat gis ni moom kat moo am juróom-ñeent fukki jabar ak juróom-ñeent yittewoo beneen soxna complété ko pour am 100. mu mel ni boppam la àtte ci ñuy wax loolu ñu ne Daawuda sujjóot na fa di jooy ñetti fan yoo xam ni siggiwul ci sujjóot bi. ba mujj gi sax ñax ma ndax rangoo ñuy sotteeku ndax mettitu xol bi mu am moom Daawuda. Jibril ñëw consolé ko mënuñu koo nax kenn mënu koo wax lu tax mu arrêté. mu ne yàlla na ko jéggal. yàlla ni ko léegi na dem ci bàmmeelu général boobu ma dekkal ko mu jéggal ko. Daawuda ànd ak mu Jibril ñëw ba ci bàmmeelu général ba Jibril dekkal ko mu jóg toog Daawuda ni ko maa ngi lay jéggalu ndax xëy na sa génn ak àdduna gi defuma ko directement mais lu ma yéene woon la ndax ma mën a jël sa soxna
te loolu moo tax ma ne ko jégalu waa ji ni ko Daawuda mu ni ko waaw mu ni ko lii boo ma ko defoon juróom-ñaar fukki junni yoon dama ciy bég ndax liñ ma ci fay ndax loolu su ma sañoon dama koy defaat di ma ko defaat ndax fay yàlla gi. ndax fay ko yàlla gam ci àll. Allahu akbar. daal di tëddaat ñu sulaat ko ci biir bàmmeelam yonent yàlla Daawuda nag soo nga xaw a am tuuti paix ci jàmm tuuti ci xolam mu nekk noonu ba benn bis benn waaye ñaari gaay dikk léegi Souleymane gane na àddina Souleymane gane na àddina ñu nekk di dox tuuti Souleymane di dem Daawuda di dund ci loolu dëkk bi nekk ci jàmm ñëpp di jaamu yàlla gëm yàlla njub am équilibre am waa bànni Israël di dund gu neex ñuy denc l'arche d'alliance bi ñu denc ko gaal ga danañ wax ni mooy gaal ga yaayam dugaloon Muusaa ba muy liir taabut boobu la ba mu dugaloon Muusaa ba muy liir am na ñu wax ni gaal googa la léegi nag Daawuda toog benn bis di àtte benn bis ñaari gaay dikk kii ni ko man kat kii dafa jël ay nagam dugal ko sama tool ñu lekk sama tool léegi nag man nu may def di Daawuda àtte ñu njaga loolu noo leen di àtte du kii àq du ci am du kii dafa bay toolam ba tool bi dem ba ñor ba dara desu lu dul góob nag yi kële ñëw dugg ca lekk ba mu jeex loolu dana xadi àtte de ni ko noonu àtte ñu dana xadi àtte de ndeysaan Daawuda di waa ji yow da ngay jël ci say nag nangam jox ko kii muy ndàmpaayam da ngay jël ci say nag nangam nga jox ko muy ndàmpaayam léegi nag yow nga dem moom mu dem ak lële maanaam lu tolloog tool ba ci nag bu ñu xayma woon njëgu tool bi mu nekk 1 million ñu nga jox ko ñaari nagu 500,000 muy 1 million mu dem nga defee ne boobu àtte jub loolu daa yaakaar loolu dalaa jàpp man loolu ngay jàpp waaw kuñ ko wax da nga naan boobu koy jub na wax dëgg loolu laa jàpp man de bi mu àttee ba yeggal Souleymane dikk ni ko bàyyi man bu doon man du ma leen àttee nii moom doom bi moom Souleymane boobu ñu toll ci 12 ans côté yooyu 13 ans Daawuda ni ko doom noo leen di àttee mu ne ko dama naan borom tool bi na yor jël nag yi di sàmm ànd ceeg waa ji muy ratt ci soow mi di naan di ci dund borom nag yi dem defaraat tool bi bayaat ko en cet instant kii mi ngi dund ci meew nag yi di ci ratt di jaay du jaay wenn nag du rey wenn nag waaye meew mi lay ratt di ci jaay di ci dund kii defaraat tool bi ba tool bi mel na meloon mu delloo ko ay toolam mu delloo ko aw nagam loolu àtte la de Daawuda ni ko wax ko dëgg waaw loolu de àtte la moom daal di woowaat ñaari gaay yi ñu dikk mu changé waat àtte ba àtte waat leen moo tax yàlla ni man yàlla maa xamal maa déggloo Souleymane ak Daawuda àtte dëgg la maa déggloo Souleymane ak Daawuda àtte dëgg la nekkul ni Souleymane loolu bu def muus la rek yàllaa ko jox xikma boobu moo tax xam-xam yooyu dépendrul ci benn téere boo koy jànge xaalis njaga téere xam-xamu jàmbur la wallaay téere du xam-xam wallaay téere boo gis nit a ko bind boo ne damay fiyewu ci benn téere lu baax la ñëpp loolu la ñuy def li Oustaz Alioune Sall naan xaraja daxala waaw téere boo gis nit a ko bind xam-xamu jàmbur la ñu wóolu kooko doyloo ko di ko topp mais du loo xamante ni si mooy par force guide bi ndax boroom xam-xama jàng alxuraan am nu mu ko déggee bind ci téere taawil ko léegi yow bul ne nag référence boobu mooy bi nga xam ne mooy bi wér ku ko wàcc rek nekkoo ci dëgg ku ko topp loolu nit la di yow yow mii tey boo bindoon benn téere ci sortu Kahfi nga taawil ko bind ci benn téere après beneen génération dikk ñu jël ko def ko repère ku mooy ak yow ñun la waxoo dëgg ndax téere boobu nekkul ci téere bi waaw te mën naa juum mën naa am loo dese xam mën naa am loo xamagul woon dëgg la de pour ñi am xel laay waxal ñu comprendre loolu may wax booy dem téere boo gis bu dul alxuraan téere xam-xamu jàmbur la nit a jog ci xam-xamu boppam bind téere ñu référé wu ca te loolu la ñuy def loolu lu jaadu la fala budd la ndax xëy na ku la gën a jege gën laa xam yaakaar dëgg
xam nga téere bu Seydi Hadji Malick bind man su ma gisoon ni lii kaas la Seydi Hadji Malick bind ni noonu lii mburu la bis ne tey laay weddi ni kaas dama naan mburu la loolu laa gëm te sax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun ala kulli waaw haal laaj leen ñi xam waaw bu fekkee xamu leen jeex na kii mel ni man xamul ba mel ni man day jàkkaarloog professeur Madiama mi mu yaakaar ni am na xam-xam mu laaj ko fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun waaye nag xam-xam boobu xikma boobu na basé wu ci alquran na dellu ci alquran mooy base bi mooy base bi ci ngay jógee mu mel ni benn fleur gàncax bu génne ci biir suuf màgg grain bi alquran la fleur bi ci màggee sa développement wax xikma bi la yàlla defal la. wax nga dëgg. est-ce que dégg nga wax nga dëgg. dafa mel ni alquran jiwu la. araf bu ne. baat bu ne aaya bu ne mën nga cee bind téere. mooy fleur bi nga ci génnee mu génnee junniy doom. ndax booy ji gerte ñetti doomi gerte ngay sànni ci biir waaye bu gerte gi ñoree junniy gerte la lay génneel. waaw booy ji garabu mango benn xooxu mango ngay sànni ci biir bu garab gi mango yi màggee junniy mango la lay génneel. donc boo jëlee benn baatu alxuraan mën nga koo taawil génnee ci téere. te lépp di dëgg. parce que jiw wi alxuraan la. noonu la mel. moo tax yonent yàlla Daawuda noonu la dundee boo ko gisee ku weex tàll la woon xaw a tuuti. bët yi bleu karaw gi brun. wala am ñu wax noonu la meloon. bi mu demee nag ba nga xamante ni si Daawuda dem na ba Souleymane am 14 ans ñii ni 13 ans ñii ni 14 ans ci la Daawuda yëgee ni dundam jeex na ci kaw suuf nag. moom Daawuda dund na.